billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wa inni a'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan irajim rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi ni bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu santate yàlla ñu li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu ñu mën a ne. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret la bu am solo ci wàllu wërsëg di secret bu am solo tamit ci wàllu bayre muy muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kuffar ba mu jeex. boo ko teewloo bu baax te defe ko ni ñu koy wax rek incha allahu rabbi bu dee am daf la jafe woon dina jàppandi lool ci yow incha allah. waaye bala ñuy gën a sori ci secret wala ñuy gën a yaatal rek dañ lay wax yow mi gën ci page bi boo abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo njëriñ la. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu si 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ 77 684 28 28 bu dee Gambie bi 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na képp ku koy yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo mën di nekk ci àdduna bi boo defee sa commande di si jot ci dem gën a gaawe. xanaa ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi di musxam làmboo na ko. garab gii ñuy wax garabu musxam dafay yokk maniyu bu baax a baax a baax. garab gii ñuy wax garabu musxam dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax. garab gii ñuy wax garabu musxam dafay dundal wadax njaan mu ay njëriñ yoo xam ne làmbooloo képp ko yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allah. kon mbokk yi secret bi leen di tey da ngay bind aay bi ñuy wax muhammadu rasulullah wallazina maahu ashiddaau alal kuffar ba aaya bi jeex mboole miim yi ci nekk yëpp nga ubbi ko miim bu si nekk nga bind benn baat ci alam nasarah bind benn baat ci suyina bind benn baat ci laqad jaakum ndax ñett yooyu yëpp ñoo tolloo même ay baat. boo bindee alam nasarah suyina laqad jaakum bind lakka linnaasi min anfusikum rasulun noonu nga koy toppee benn par benn ba sa ajran hasiman. boo noppee jëmi kayit wi da ngay wut sunguf bii ñuy wax sungufu waswasuur ak sungufu bu wérngal yi ngay wut fexe ba wut parfum bu neex nga boole ko di ko jëfandikoo loolu mooy bii jàppandal wërsëg. bu fekkee ne da nga koy yittewoo comme bayre boo ko bindee noonu ba pare da ngay wut deru bukki nga awee ko takk ko incha allah kenn mënu laatee am bayre. xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dëkkaat ak yéen ci beneen njëriñ. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.